ndewoy say maane ndewoy alaykati kam mangala yaare. mbokki Sénégal jërë ngeen jëf mbokki àdduna amaat mbégte kontaan bu baax a baax ci ñu ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar comme ni ñu ko defee chaque jour rek di leen toppal làmb ak lu ci biir moo waral tey ñëw fii nga xam ne mooy Grand Yoff seet si ak grand champion di ndaanaan muy Nandy Fall doomu Grand Yoff la nekk ci làmb ji di ci wane lu am solo moom lañ seet si fas yéene waxtaan ak moom ci carrière am début ba fi carrière am toll ak combat yi nga xam te mu ci kanam ak ci lu mu jógee dañ koy bàyyi mu nuyu ñu ñuy suivre su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi Nandy maa ngi lay nuyu di la si. waaw maa ngi lay fay jàmbaar ginnaaw 11 mina seytaane rajim ginnaaw bu ñu sant yàlla julli Seydina Muhammad di gërëm suñu ñaari waajur di gërëm waa koñ boo xam ne fii laa dëkk mi Grand Yoff zone 7B yëpp di gërëm waa Arafat di gërëm sama waa koñ bu baax a baax di leen gërëm bu baax di gërëm seen patron Ousmane Dembélé di ko nuyu bu baax a baax di wax jàmbaar la Abdoulaye Dembélé ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax. mais tey dama ñëw fekk fi mafia bu sew bi. waaw ñun mafia bu sew bi suñuy ñooy suñuy morom quoi ñun wax dëgg ñii suñu ay doom lañ suñu ay morom lañ waaw ñoom ñoo tax ñuy sonn guddeeg bëccëg bu ñuy bëre booy ndaw yi ngay gis nii ñoom ñooy gën a sonn dañuy dem seen yaay ñu leen jox billet ñu bëgg dem stade te mënaguñ dem stade di sonn fii di jëndee mbiib di def t-shirt xam nga amuñ seen fay quoi ñu ndaw ñi alalu yàlla lañ quoi xam nga du dara du hasard xam nga ñëw ak lu leen woo sa xaw ma leen da ngay ñëw rek ñoom ñëpp ñu daw si noo ñëw waaw xam nga lu yàlla di dogal rek benn instant. mais kan mooy Nandy Fall. waaw Nandy Fall mooy nekk benn nit ku xeebu bu nekk si Arafat doon set bee. juddoo fi màggee fi xam nga juddee Grand Yoff màggee fi yaroo fi nit ku xeebu si Arafat quoi. Nandy Fall ci biir làmb kañ la dugg ci làmb. waaw maa ngi dugg si làmb entre 2010 2011. waaw. def nga ñaata combat. def naa 18 combats. waaw ñaata défaite. 6 défaites. waaw yu des yëpp victoire. kan ak kan moo la daan. kii moom ma daan man de kii Sokh. doomu Dangu. kii Dame Sène. moom mu mujjee daan. kii ni koy waxee sax mbëru yoo kii bi caaroy bi moo ak naku réel ak mbëru caaroy bi. Kolifay waaw ak ñax waaw. mais li jaaxal gars yi Nandy nekkoon ci départ bu am solo ba gars yi jàpp ni ëllëg liy jógoo roi des arènes biir Grand Yoff mun na aw ci loxo Nandy Fall ndax qualité yi nekkoon ci moom ak li mu doon wane ci biir làmb ñu jékki-jékki affaire yi xaw a am jafe-jafe lan la. waaw du jafe-jafe sax ndogalu suñu borom la nit moom jàmm moom moomul boppam dañ daan wuti di am ndam yàlla bu ñu xañee dañuy d'accord ne yàlla moo ñu xañ ñun daan gënuñu leen ndax daan nañ ay combat am na lu ñu manqué woon toog nañu xoolaat ko defaraat ko. te xool nekk suñu kanam quoi dépend na bu ñu xoolee defaraat suñu première sortie génn nañu Kaolack changé waat melokaan bu baax am fa combat yàlla dogal ñu machine ndax du machine sax ndax man ndam laa ko jàppee quoi ndax booy bi bëreewul dëkku jaamu la dàq naa ko 4 fois mu génn géew gi sama gars yi ne ma fi nga jógee moo bu hasardoo sa combat teel combat bi maa ko pour avertissement ñu dañ def ba dernier moment mu jàpp sama benn baaraam bi ba damm ko man arbitre yaa ngi gis benn baaraam amul mu reculer arbitre bi jox ma avertissement tas lamb ci waaw noonu la demee niil boobu wante fekk boobu man maa ëppale woon point quoi waaw looloo tax di boobu ba léegi nag ñu ngi nekk tànk yoo xam ne defarwaat te xoolaat suñu taxawaay bu baax a baax. Nandy li ko manqué ci staff bi la wala ci ay jàppale la wala ci ay ñaan la. non jàppale moom yàlla dogal na am nañ ko ndax ñun wax dëgg neex saa bu ñu jógee suñu ay gannaaw danañ jóg suñu ñëpp danañ jóg. manqué wuñ jàppale manqué wuñu kii gaa ay mbirum moyen du question 100% ndax saa bu ñu jógee lu mel ne Angel Fall Pama Diop maire Grand Yoff dañ ciy teg loxo ñoom ñëpp ak suñu grand yoo xam ne ñoom laa bokkal ndey ak baay ak ñu ma bokkal baay ñëpp ñu waa zone 7B daal Grand Yoff yëpp ñëpp siy jàpp bu baax a baax xam nga man saa bu ma jógee ñëpp a ngi jóg ñëpp a ngi ciy jàpp amul ku am dërëm da siy def xam nga du mbirum moyen mbirum dogalu suñu borom dong la waaw man loolu laa ko jàppee quoi waaw. écurie Grand Yoff lan la. waaw Grand Yoff mbooloo amoon na tuuti ay fay quoi wan léegi yàlla dogal na waxtaanaat nañ ba defaraat ko xam nga écurie yëpp mu comme écurie ni ñu amee problème nañu amee woon problème problème bi yëpp dañ na lu mel ni Zarko mobile ñoom ñëpp ñu ngi woote waat réunion àndal liggéey loolu lañ ko tuddee waat incha allah lu si kanam Grand Yoff bu bees di nga ko gis tax waaw. new look bu bees. waaw bu bees tax di nga ko gis lu yàggul dara ndax xol yi àndaat nañu jàppalaat ku nekk li nga jàppaloon sa morom bàyyi nga ko quoi. waaw. nga jóge ci xale may ko sens mu am ndam sa kaw muy Dame Sène
nga jógewaat fa jëlaat combat sa diggante ak Papa Boy Djiné lan moo la ko jëlloo. waaw Papa Boy Djiné dara jëlloowu ma ko lu dul xam nga ñun ay mbër la dañuy liggéey ba ma ko jëlee bëri na nag ñoo xam ne kenn àndu sama staff bu ma waxee dëgg te yàlla tax ñu bëri ànduñu si. waaw Papa Boy Djiné li tax ma jël ko mooy ñetti promoteur dañu tegle di ma woo te làmb ji ñun ay jeunes lañ te ren làmb ji sax noonu la doxee quoi. làmb ji ren ñu si kaw bu ñu wàccul bëreeg ñi du ñu bëre. sinon da ngay année blanche làmb ji moo doxee noonu ren man nangu ko absaté ko ñu ma bëggoon bëreel booy yoo xam ne bëggoon naa ne may chance ñoom mooti nañ dem jëli fee moom tamit bëgg na ma promoteur bi seet si ma wax sama staff ma wax am ñu ma si waxal ñooy nañu d'accord ne nañ ko jël waan boo ko jëlee léegi lii la laaj nañ ci liggéey lii làmb jooju coow rek coow moo ñu boole. waaw waane du parmale du dara moom nag wala nag xam ne coow rek moo ñu boole. Papa Boy Djiné mi ngi bokkuñu benn qualité man pour man. waaw nawloo naa ko jox naa ko cër bu mu moom. ndax combat bi dafa taxaw mu def benn sortie di wax. soo wax yi muy wax fatuma ko sax. waaw nag xam na ne ku ma jox cër la maa ngi mel ni kuy bëreeg mbër bu garaaw a garaaw. ndax xam na ne cër laa ko jox. waaw jox cër bi du loolu du si moom. si fu ma jógee ak fu ma bëgg dem. staff bi ñàkk bi ñu ñàkk ànd ci combat bi loo jàpp ni moo ko waral booy bi dala ëpp doole wala dala ëpp moyen wala dala ëpp li nga xam te mooy ay qualité. non amul non booy doole Papa Boy Djiné mun maa ëpp doole si làmb maa ko ëpp doole ñaari yoon ñàkk staff mooy Papa Boy Djiné amul benn palmarès bu ñu mën a boole si làmb lenn rek la am nag mooy barké Ndèye Guèye bee ko yóbbaale géew. soxnaam waaw barké Ndèye Guèye mi ngi wax ni. ne am kon barké Ndèye Guèye la ko. waaw mi ngi wax si benn wax ne. ne ko gars yi bàyyi ak Ndèye Guèye moom bu bàyyee Ndèye Guèye làmb dootu ko dégg. déedéet waay. billaahi wallaahi wa taala bis bu bàyyee Ndèye Guèye làmb dootu ko dégg. soo leen am kon Ndèye Guèye moo ko may. si barké Ndèye Guèye lay dundee. na ko jàpp na ko xam bu baax a baax. kon ñi bëgg a bëree moom ñëpp ci barké Ndèye Guèye lañ bëgg a. non barké Ndèye Guèye moo ko may li mu am. na ko xam. na fonk Ndèye Guèye bu baax a baax képp koy wax bàyyil Ndèye Guèye mu koy bàyyiloo trangaam. Papa Boy Djiné bu bàyyee Ndèye Guèye dootul bëreeg mbër. waaw. mais yaa ngi koy jël nan nga fas yéene préparé ak moom. waaw pare si bépp côté bu la xam ne. si bépp côté bépp plan bu ñu ma woo pare naa si bépp côté. waaw pare naa si bépp côté bu la xam ne dinañ teg suñu yaram coono bu la xam ne bu ñëwee làmb ji dinañ xam ne carrément changement am na bu baax a baax si ñun bu baax. mais Nandy xale bi dafa neexul deret de. waaw Papa Boy Djiné moo gën a naqari deret si mbër yi Papa Boy Djiné bu dul coow la. ci kii bu mu jógee journée ba mu jógee. maag ñooñu du ñu ñoom te maag ñoom du ñu benn. Papa Boy Djiné man ñi ma bëriwul ak ñoom ñi ma daanu leen. Papa Boy Djiné mënoo wax benn ndam Papa Boy Djiné amul benn qualité buñ képp kuy wax combat bi. Papa Boy Djiné lañu gën a moytuloo man. lañ gën a moytuloo yow. waaw. waaw nag man benn moom combat bi. moom lépp lu mu waaj na ko waaj. lu mu waaj maanaam doyul daal. doyul ndax combat bi si man la gën a métti ndax comme man mi jël combat ñenn ñi d'accorduñ si. comme man xam naa combat bi fu ma jaral. mais moom tamit combat bi dina ko jaral sax bakkanam. waaye na ko jaral ruwam comme. waaw moom bakkanam lay wax. te moom sax dama dégg muy wax benn wax ne. comme ñaaw na ba pare. day gën a ñaaw day gën a ñaaw moom wax na ba benn instant gars yi ay supporters nañ déglu lool nag. nee na ñaaw na ba pare te day gën a ñaaw. comme xam na ni day gën a ñaaw. mais est-ce que tamit waxewul sa côté yow. non moom dafa ci boobam la wax dafa ne. comme ñaaw na ba pare. comme lu ñaaw ba pare kay day gën a ñaaw. waaw na gën a ñaaw comme moo xam na day gën a ñaaw rek. mais nag yow daa mel yaa ngi bàyyi xel booy bi de. non bàyyi moo xel ci dara. benn waaw ndax làmb moo ñu boole. dama lekk avance am. bu ñu làmb boole nag. foog danañu débat ndax damay déglu ay sant yi xooluma ay làmbam de. ay kàddoom laay déglu. doo xool qualité yi nekk si moom ak fi nga mën a jaar ak moom. Papa Boy Djiné su ma demee bay xool ay qualité am ci làmbam. comme damay nekk cuune quoi. ma dégg ñu ne mbëri ku ci am combat da ngay teg sa vidéo morom di ko xool. non Papa Boy Djiné moom. Papa Boy Djiné moom bëreem jarul xool. waaw moom mën na buñ ko dékkee micro bi mën na wax ba nga yaakaar ni day tas làmb bu ñëwee làmb mel ni du moom. waaw moom sa digganteeg moom kon. su ma digganteeg moom déggoon na si xaar lu metti ñu mu doon bëreel di leen moytulu ay mi ngi bëri ay bébé bis mi ak ñooñu di leen reculer loon te maag ñooñu du ñu benn na xam loolu bu baax a baax.
mais tamit est-ce que Ndandé xam na ne tamit bii mooy dernier chance am. bu baax. di jaay di way bi nag daa mel ni ko moom bari na de. bu way boobu nag mi ngi doon am solo nag. mi ngi soog a am solo mi ngi doon am solo si man. moom nag na ko xam. yaa moom kan moo gën a soxla fi mu toll nii. waaye maa ko gën a soxla man Papa Boy Djiné man su ma ko daanee amaana yeneen combat mën na faraat yeneen kii. Papa Boy Djiné ñaanu ma ko yàlla ba amee dara si man xanaa làmb moom damay buub sama kook rek joxe ko dem toog seen leen. nee na yow da nga def test lu yàgg jàlloo te moom dafa war a jàll. may mu jàllaat. xanaa jàllaat man. làmb waxoon dëgg fi mu toll nii. léegi nañu wax man ñi ma daan ci làmb moo tax ba léegi sama làmb des ci làmb. damaa teg la ay defet waaye ñi ma daan ci làmb. xool bépp mbër bi nga xam ne daan na ma fu mu toll. yàlla mooy def loolu dama am lu ma liggéey ci làmb daan ay mbër. ndogal suñu borom ñëw dama ko nangu. dama daan ku daan kéwal. daan ñaari Mandela yu mot faram. daan Mamaya. daan Pape Tine syndicat. daan kee mbëru mbuur bi. général Diouf bu mbuur maa ko daan. maa daan ba beneen kii chantage ñi nga ñu ma daan ñëpp amul benn adversaire bu la xam ne papa mën na yaa ngi dégg lu la léegi nag yooyu ñu def noonu ci làmb moo tax ñun suñu làmb toujours du ñu am làmb ju yomb yaa ngi dégg lu la làmb ñun dañ fa liggéey lu tax ñu bën a bëreeg yenn booy man maa bugg a absaté woon pour bëreeg man dafa am booy yu ma cité woon moom bokk si woon nag cité woon naa lu mel ni Tafa Mbër Ada Fass mbër benn mbëru kii Liis Ndiago ñett ñooñu cité woon naa leen ndax seen coow yàlla dogal ñoom ñu am combat Liis ba muy jël combat bi dama toog stade mu tëkk ma man Assane Ndiaye yaa ngi indi avance ma yóbbaale. yaa ngi dégg mu jóge fa dem jël ardo xaw ma nag dafa tànn Louga ma jóge fa Tafa mbër ñooñu wóolu ma leen sax tudd si làmb man maa bëggoon làmb ju am coow pour defaat retour pour ñëwaat. kii lu wax ñu boole ñu xam naa ni dama ko koy nangul mooy am na coowu làmb booy bëreeg moom dinañ la bàyyi xel làmb dina la bàyyi waat xel ñu lay coow ak yooyu en papa amul dara la xam ne ni lu dul coow te coow bi yëpp du moom barke Ndèye Guèye la na ko xam bu baax maa ngi koy yóbbandi lu am solo bis bu ko gars yi waxee ba mu bàyyi Ndèye Guèye làmb dootu ko dégg dootul fayeeku dërëm ci làmb. loo koy yóbbante mu ngi lay seetaan. jàppal Ndèye Guèye bu baax te nee naa ko nag yow maa ngi yow dañoo bokk benn mafia bu la xam ne ni. da nga fa daan rootee bu fii nag borom mafia bi moo soxla mafia am xam nga ma xam fi ma lay wax bu baax a baax fexeel ba bul dugg Grand Yoff yamal fi nga yem waaw comme yow nag yaa laaj combat bi man mafia boobu man sama foofu sama kër la xam nga ma xam mooy yaa maire Angel Fall xam nga moom dafa daan ñëw foofu mu koy jàppale moom xam na bu baax a baax a baax wax na xam na ne borom mafia bi moo soxla mafia am waaw. naan di bëgg naa ci yow. waaw kontaan bu baax di nuyu waa site bi bu baax a baax. di nuyu ñi nga xam ne xam nga di leen bëggee bu baax a baax di nuyu nag sama waa koñ bi nga xam ne ni fii laa nekk. muy samay grand ñoom Ablaye Fall ñoom Met ñoom Sëñ Abdou. ñooñu ay sama doom bàyyi leen toujours lañ ciy jàpp ay ñoom bind na bi ñoom bu ma amee combat du ñu nelaw. di nuyu sama waa koñ ñëpp di nuyu tout temps kii nga xam ne ni. ñoom moom maag ñoom ñoo far. xam nga di nuyu sama waa koñ ñëpp di nuyu sama soxna. di nuyu képp ku la xam ne moo nekk su kër gi xam nga bëggee ñëpp di nuyu sama soxna yëpp. xam nga di kontaan ci ñëpp di xam nga di ñaan yàlla écurie Grand Mbooloo bépp mbër bu si am combat yal na la yàlla may ndam di ñaanal nag mobile di wax CNG nañ ko baal suñu frère la suñu élément la juumte mënul ñàkk ñun ñëpp dañuy xam ne ñun lu ñu war a taxawee la ñuy taxawee quoi dañuy taxawee taxawaay bu la xam ne dañuy ñaan yàlla ñu baal ko quoi CNG bi laa seen da nga ñëw pour defar am na ay yenn éléments yu la xam ne bu nekkee ci làmb donc dañ koy soxla pour ëllëg lu mel ni mobile élément bu baax la ci làmb te làmb da ko soxla ñu ngi ñaan yàlla nga baal ko quoi ñun ñëpp ñu ngi tàllal suñu loxo pour nga baal ñu xam nga ñun jéemuñu xam lu mu def ak lu mu deful dañuy ñaan pour ñu baal ko bu mu dellu seet ci làmb ndax ñu dañ ko soxla bu baax a baax di ñaanal Zarko yàlla na ko yàlla may ndam di ñaanal képp ku écurie Grand Mbooloo képp ku si am combat yàlla na yàlla may ndam xam nga kontaan ñëpp képp zone 7B yëpp ñu ngi di gërëm Gora Sarr bu baax a baax sama grand boobu nuyu ñëpp merci beaucoup. alaykati ka mangala yaara